mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi xam ne baax si daan seen télévision Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii ci Tivaouane si penc mi Serigne Bassirou ku ne xam ne tey jii nag mooy burdu bu mujj bi waaye nag ñu ànd koog mboolem waa fédération Ahlu Café Touba fii ci Tivaouane penc mi Serigne Bassirou ngir comme ni ñu ko amalee woon daaw fas yéene barkeelu si ci liggéey bi nga xamante ni moom la suñu mbokki tijaan di def fii muy burdu gis noonu jàmbaari Serigne Touba yi indaale Serigne Touba yi muy café Touba gi nii ñuy suukar ngir dem si li nga xamante ni moo di jumaa ja ngir jox ko li nga xam moo di mbokki taalibe yi macha allah ñu am solo lool di ñaanal suñu jàmbaar bi Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café bindum Serigne moo defaat xëy im Serigne Massamba yàlla suñu borom gën ko fa yàggal gën koo may wér ak mbooloo ñu àndal liggéey waaye comme ni nga ko waxee rek ñu ngi ànd rek nii fi nga xam ne ni moo di pencum Serigne Bassirou ñu ko waxee rek xel yëpp dem ci dëkk bu tedd ba waaye Tivaouane ñu ngi ko ànd ak Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café bindum Serigne moo defaat xëy im Serigne Massamba dernier jour bi comme ni ñu ko baaxoo amee saa su ne mi burdu bu mujj bi tey nag mi édition 2023 ba léegi rek ñu ko ànd ak Ahlu Café si ngeen léegi am solo boobu ginnaaw bi nga xam te ni installation bi noppi na waaye sëgg nañ café ba noppi waaye di ko jox mbokk rajo kon yàlla dogal ñu ngi dem si jumaa ji ngir dem ca burdu ba bi ñu séddalee fii ba noppi rek incha allah day daal di wëy dem ca li nga xam te ni moo di jumaa ja fa mbooloo ma daje incha allah ñu yóbbu fa addiyee kër Serigne Touba bi nga xam te ni moo jógee ban jógee si moom la indaale mi café Touba ji gis ngeen noonu suñu mbokki soxna yi di jox soxna yi waaye góor yàlla it ñu ngi jox ñi nga xam ne moo di góor yàlla yi gis ngeen ne ñu topp tali bi di ko jox góor yàlla yi ni macha allah dina am solo lool waaye it ngeen gis noonu sang bu tedd bi nekk noonu mi Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café bintum Serigne moo defaat xëy waaye mi Serigne Massamba kon xam ne moom tamit depuis soo ba léegi mi ngi fi nga xam te ni moo di ci Tivaouane ci pencum Serigne Bassirou Mbacké waaye mi ngi fekkoog rakkam jàmbaar mi Soxna Mame Diarra Mbacké jàmbaar yi Serigne Mbaye Jale Sarr bi gis ngeen ko noonu tamit waaye gis nañ ci Soxna May borom Firdawsi ak waa Ahlu Café bu Pire bi yëpp rek teew nañ fi ak ba Touba bi ñëw fi nga xam ne moo di Tivaouane pencum Serigne Bassirou dernier jour ci burdu bi édition 2023 gis nañ ko noonu macha allah ñu ñaanal Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café yàlla suñu borom gën ko fa yàggal te may ko wér gis ngeen exposition bu am solo bi nga xam ne gis ngeen coupe bi dañ koo liggéey ak li nga xamante ni ndeysaan muy bagaan bi xam ne day séddal li nga xam ne moo di café tarkal la Allah comme ngeen gisoon noonu rek ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba dernier jour ci burdu bi édition 2023 mu tombé ak altine lundi le 26 septembre 2023 ñu ne fii nga xam ne moo di Tivaouane ci pencum Serigne Bassirou Mbacké ngis noonu jàmbaari Serigne Touba yi nekk noonu comme ni ñu ko amalee Touba waaye ñu ko amalee fii nga xam ne moo di Tivaouane ci burdu bi di séddale Serigne ca borom Touba bi di ko jox sunu mbokk yi nga xam te ni yàlla dogal tey ji ñooy def burdu mi suñu mbokki tijaan yi gis ngeen ko mu liggéey lu am solo lool yi di ñaan rek ki nga xam ne moo di jàmbaar gi Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café si borom gën ko fa yàggal waaye comme ni leen ko waxee rek mbokki tali bi moom ñu ngi topp tali bi di dugg ci place yi ak ci koñ yi di séddale li nga xam moo di Serigne ca borom Touba bi fii ci Tivaouane ci dernier jour ci burdu bi ñu ànd ko seen site Ahlu Café TV gis ngeen noonu mi liggéey bu am solo yi di ñaanal ki nga xamante ni moo di Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café bindim Serigne moo defaat xëy na sama sàmm suñu borom gën ko fa yàggal waaye gis ngeen noonu rek fii ci pencum Serigne Bassirou installation Ahlu Café Touba ñoom moo di baax bi chaque année rek fii la ñuy teew dal fi def fi waañ bi defar café gi ba mujj ayib yóbbu yenn si jumaa ji waaye indi li nga xam ne ni moo di ci tali bi mbokk daal bi nga xam ne yàlla dogal ñu ngi fiy jaar am fi ay activité di ko doxi ñu leen di jox Serigne ak borom Touba bi la comme ni ñu ko baaxoo amal rek ak ci lañ fi nga xam ne moo di Tivaouane ci burdu bi dernier jour bi édition 2023 ñu ànd ko Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café bindim Serigne moo di faat gis ngeen jàmbaar yi nekk nañ fi nga xamante ni moo di si jumaa ji ngir war a teewal li nga xam ne moo di burdu bu mujj bi waaye indaale xéewalu borom Touba bi nga xamante ni moo di Serigne bi nga xam ne si doom gis jël ci café indi Serigne waaye jàmbaar yi Soxna Mame Issa Mbacké nekk noonu ak si li nga xamante ni moo di jumaa ji nga gis noonu ñi tudd li nga xamante ni moo du baatu laa ilaha illallah jëm ci li nga xam ne ni moo di burdu ba macha allah gis noonu mi waa Ahlu Café Touba ñeneen ñi Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah, la ilaha illallah.
mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké ahlu Café Touba ci tëjum burdu bi nga xamante ni moom la suñu mbokki tijaan yi def fii si Tiwaawoon ñu nekk na ne si jumaa ji di waajal li nga xam moo di waxtu bi nga xam ne mën nañ ne buñ jullee jee ba noppi incha allah rabbi mu lay burdu bi commencé waaye gis ngeen jàmbaari Serigne Touba yi waa ahlu Café Touba ñu ànd ak soxna Maam Issa Mbacké ahlu Café Touba ñëw fii si jumaa ji di jox suñu mbokki tijaan yi café Touba gi nga xam ne café gi Serigne Touba bu ñu jógee si géej gi moom la indi sëriñ ca waaye nag soxna su gaawaan leeru borom Touba rafetal ki nga xam ne moo di soxna Maam Issa Mbacké ahlu Café gi nag tey jii nag comme ni ñu ko defee woon daaw rek àndaat ak ñoom ci burdu bi tëj bi indi fi café gi di ko séddale mbokki tijaan yi gis ngeen ko nii macha allah ñu am solo lool ñu di ñaan rek ki nga xam ne moo di suñu jàmbar gi soxna Maam Issa Mbacké ahlu Café bu sëñ Modou Fatou ñu sëñ Samba yàlla suñu borom gën ko defal tawfeex gën koo sàmm gën koo aar ba liggéey fa suñu liggéey maamam Serigne Touba ci café gi yàlla suñu borom gën koo defal tawfeex jërëjëf Cheikh jërëjëf Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul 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 jërëjëf Cheikh ay ordinateur imprimante xam nga ni gàmm gi dégg di soxla climatiseur moo tax mu indi leen ci lu doy ay climatiseur macha allah ginnaaw ba xam ne jógoon nañ ci burdu ba séddale la fa sëriñ ak borom Touba gi war a delluwaat ci li nga xamante ni moo di péncum Serigne Bassirou fi nga xamante ni moo di Tiwaawan war faa fekkaat ki nga xam ne moo di suñu jàmbaar ji soxna Maam Issa Mbacké ahlu Café bindim Serigne Modou Fatou waaye Cheikh Massamba macha allah gis noonu soldaar yi ginnaaw xam ne jox nañ café gi rek ñu ngi war a delluwaat ca dëkk ba incha allah rabbi ñu di ñaanal ak soxna Maam Issa yàlla suñu borom gën ko fay waat gën ko fal ko tawfeex jërë ngeen jëf